yan pourcentage ngeen di liggéey ak mbëri ci écrit yi. non écrit yi moom loo ci mënti dégg am na pourcentage ci écrit yi ku ci ne na ngay doxalee ñun booy dugg léeg-léeg ñu laaj la mais léeg-léeg ngay dugg sax duñ la laaj duñ la laaj dara da nga ñëw ñu xam ne yow mbër nga ñu bàyyi la nga bokk mais toll nay temps da nga joxe ñaari photo carte d'identité copie d'identité ñaari photo ak 5000 francs mais mujj na am na yoo xam ne sax laajuñ leen ko parce que écrit boo lay intéressé ñu dajaloo di liggéey waaw. mais mbër bi boo amee combat dafa am lu muy jël di ko def ci keesu écrit bi wala. daanañ ko laaj mais day indi problème sax léeg-léeg am problème bu dul jeex xam ne am mbër yoo xam ne dañ koy bañ a joxe. waaw mais naka laa nekkee ci écrit man defuma dara ci écrit bi ñu jox ma seen doole jox ma seen cumikaay jox ma seen xam-xam parce que xam-xam koo ko jox mën na ko récupérer ma dem ba fayee ko ay millions mais loolu yéen a waroon wax sax baax na mbër mi ni far force dama koy def. am na ci mbër yu ko dul def am na ci mbër yoo xam ne dañ am xaalis nag ñëw jàppale ko ci yëkkati seen alal joxe mais am na xam ne nañ laaj lu jëm ci kees gi dañuy bañ. loolu nag yaa leen di entraîné ku dégg bëccëg te loolu tàmm nañ ko parce que dañu tàmm di leen entraîné te duñu joxe dara ndax amour moo la ciy dugal ndax ñun bi ñuy entraîné noonu la doon demee suñuy ak garant di ñu jàppale dañuy teg ci yoon ñu dem bac bi niveau am na écurie yoo xam ne duñ ko nangu dañuy laaj chantage même boo gañee ci tournoi yi da nga yëkkati dara joxe ci kees yi mooy yoon mais li ëpp ci écurie yi defuñu ko amour la rek ñu dem dajaloo te li ci metti mooy non seulement mbër mi léeg day gañe yóbbu xaalisam mais da ngay daanu ñu di la ci sikk da ngay daanu di ci déggalu la nag. jot na comme te ay école de lutte la parce que boo nee waxee école wax éducation jot na tey école bi mu jël ay jumtukaayam fexe ba nga xamante day teg affaire ci programme boo xamante ni mbër bi bu fekkente ne da nga gagné 100 millions lu mu gàtt gàtt 5 millions nga jël ko def ko ci keesu écurie bi. waaw loolu moom xel nangu na ko am na daal écurie yi fonctionné noonu mais li ëpp ci écurie yi dañuy ànd ak yàlla tax ndax amour la. dañ ko léegi business la. waaw mën na dem ba jamono soppeeku ba mu demee noonu. amour goo xam ne après da nga ci am 4-4 yor ci kër. mais daal loo ci mënti dégg mbër muy débuté ci écurie yi nga débuté wala école de lutte mais ku ci siiw ne maa ngi sama ruq di liggéey te ruq bi defu la mbër. moo tax après da ngay gis seen carrière da ngay gis mbër bu départ mais après carrière am da ngay gis ni muy wàccee. base bi mooy li ma wax léegi rek ruq bi defu la mbër écurie bi moo la def mbër mais ku siiw. beru sa ruq wit ñuy ànd ak yow garaawul ci benn côté boo ci diisoog écurie bi su ma ñëwee entraînement dama yàq entraînement ndax mbër léeg-léeg mu siiw day yàq entraînement bu ñëwee ñëppay ñëw ba da ngeen tala entraîné su boobaa man ngaa beru sa ruq mais da nga cee diisoog écurie bi su boobaa du garaaw mais li bon mooy nga siiw rek xam ne léegi yow succès bi yow la journaliste yow la ñuy wër adduna bi yow la ñuy wër askan wi yow la ñuy wër nga fàtte ña doon sonn ci yow te yàlla tax loolu moom rafetul. loolu moom rafetul parce que gis nañ ay mbër yu ko fi def après dañuy mujj delluwaat ci écurie bi mais Père Max lu tax ñu la daan gis ngay tëgg mbapat léegi gisatuñu mbapat yooyu. waa xam nga mbapat mi ni ñu ko waxee léegi bëri na champion yu fi lukki ko ku ci mel ni Bombardier Eumeu Sène xaar. ñëw naa sa mbapat ànd ak sama mag Cheikh Mbaye Bombardier di dugg ci kenn xamu ko. dëgg la waaw bon fi la lukki ko ci biir mbapat moomu fa lañ bindee fii demande bindal ko lettre pour demande ménager pour payer yor ko maa ngi moom a ànd dañoo dox bëtt camp bi nii dem kër payer yi ne ko damaa bëgg nga yor xale bi dimanche ba samedi bi mu ñëw topp saako ceeb bi ñu fi teg moo ko jël samedi ba dimanche jóge fi dem kër payer jóge fi ànd ak moom dem làmb ji mu jël dënn mi samp ñu ne gan gi fi mu jóge loolu man la ko àndal. mbapat yi booba bi ñuy tëgg mbapat daanaka lamsaar bëriwuloon ay mbër léegi su ma tëggee mbapat écurie lamsaar rek bu ñu génnee dinañ mat 150 litres caaro yi ñëw jàmm gën ñëw day dem ba mbër yi ñooy ëpp amateurs yi ba pare da nga fi ne di àtte xeex ba fajar. waaw dëgg la de. léegi place bi xat na mbëri bëriwuñu te aw ma bayal bu yaatoo yaatu boo amoon stade sax xëy na ngay fàttali di def 72 heures max mbargaan bu ko defee da nga koy tuddee fàttali ko waaw. parce que tey jii li ma la wax comme tey bu fekkoon mbëri génnee Lansar jot a am ay millions am na lu ñu doon def ci keesu kii bi mais tey écurie Lansar mën nañoo décider benn max mbargaan wala kenn muy dimbali parce que Sénégal li fi nekk ci ay mbër dafa bari muy dimbali di def tey bu jëlee tey benn stade def fa benn tournoi jël xale yi sax fay leen ku ne benn temps am lu mu gagné delluwaat ci keesu écurie bi. waaw loolu lépp xalaat la mais xam naa ne daal man daal li tax organisé wu ma amuma bayal bu mag mais bu amoon stade bu mag dootu mën a tëgg sax jot boobu amatuma ko di tëgg 3 mois saaw làmb ji tëjee comme yow ni nga ko waxee te bëri na sa morom yoo xam ne mbër yoo xam ne fa la ñu lukkee ko koñ bi looloo tax ñu dund làmb dañ koy bëgg dañ koy dund fii moom jigéen boo koy dóor sax na nga jël say matukaay boo ko soogee erreur mu gàll la mboot. mais arène nationale bi it que loolu tey doo ko mën a dekki la. waa arène nationale bi loolu dañ koy rafetloo ndax initiative la boo xamante ne nii naxe yàgg nañ ñu ko naxe mais yàlla def mu Macky Sall réussir ko ndax fu ñu mës a dem ñu ne ñu defi leen rek laay tiit li ma gis fan yi buñ ko yóbbu ci arène ba mooy xeex be xuloo bi
ba ma gisee sièges yi di matière plastique ñu bëri dañ naan dañuy daan mbër ñu yàq ko te loolu nag nit ñaa ngi toog di xaar loolu te su boobaa dañ ne ñii kat bijou bi ñu leen defal mérité wuñu ko kon nañ ko sàmm loolu nag dama ciy jiital rek mbër yi nañu wax ak seen supporters yi. mais est-ce que tey Matar Ba mënul woon def moom ñu di ko nuyu de passage lu rafet li président jaar ci loxoom ñu taxawal ñu bañ a taxawal benn commission boo xam ni dañuy dugg ci mbër yëpp def ay sensibilisation parce que boo xoolee sax liy yàq làmb du mbër du supporter mais ñi ciy rax la ñuy jël matuwaay yoo xamante ni tey dina xàmmee ñooñu ba nga xamante ni dina jël force de l'ordre yoo xamante ni tey am na ñoo xam ni bu naree def dara ñu wiññi leen parce que moo gën ñu taxawal ko ku ne toog sa ruq di tiit après dafay am rek tuut parce que tey li nu war a faj wala li nu war a sensibiliser buñ ko deful tamit inconvénient rek lay indi non loolu li nga ci wax mooy amateur du yàq làmb mais amateur day yàq làmb toor bu am ca làmb ji moo ko indi ak fan sa club ndax fan sa club Alioune Mbaye rek moo ko yitteel moom la solti sa tam dem su daanoo nga xeex mais amateur bi dund làmb ko yitteel bu nu wëralee saako yi rek mu jënd billet ndax làmb ko ñor seet li jëntul sax kuy bëre tey kooku nag dina am mbër mais làmb lay faral du ànd ak kuy yàq làmb. mbër yi am nañ ci part de responsabilité parce que man dem naa signature contrat gis ñoo xam ne parce que tey mën na noo nangu benn Alioune Mbaye bu nekk ca gannaaw wala benn xam nga bibo wala benn nangam mais koo xamante ni yow da nga ànd ak mbër bi approché wu ci moom di def ay saaga di def ay violence mais kooku mbër bi am na ci part de responsabilité. wax naa la ko nee naa la lépp mbër yi la waxuma amu ko ci nañ communiquer ñi ñuy àndal ànd dañ koy tànn sax àndandoo dañ koy tànn booy dem signature nga ne diw ñoo may dar yéen dem leen ba ëllëg mais boo bàyyee laisser aller bi ne jëm signature bu mel ni ku jëm arène ku ne di sotti gàllaaj te booy ku ci witi gàllaaj yaa koy bëgg a sottil sa bopp ku ne di ci bëgg a wane sa bopp loolu day yàq loolu ci mbër yi laay jiital yaay tànn ñi ngay àndal mbër mi mooy tànn nekkat yow yaa ngi ànd ak man élève nga yor nga sa métier mécanicien nga bon frigoriste nga ku ci ne daam ci loo yëngu man ma yaakaar làmb ji kon jàppale leen ci bu leen ma ko yàqal communication bi na yaatu ndax ñi leen dara yëpp ku ci ne am na loo yëngu bu ko defee ñoo nag lii bu yàqoo man ngeen koy yàqal waaw bu ko defee ngeen yéen mbëri ñoo war a communiquer jiital loolu. mais fi mu ne nii est-ce que conscient ngeen ci arène nationale bi comme am na ay mbër yu ndaw yoo xam defuñu dara am ci yoo xam bu dee garder wala raxas wala def dara ngeen fexe jël ñooñu jox leen ñuy liggéey ci arène nationale bi. loolu mu xam nga ça dépend ci ñu koy gérer rek ginnaaw ba li war a tax sax doon nañ xalaat Bombardier Eumeu Sène am fi mais ñu ne tànnaguñ ñen ñoo ko war a jiite. moo tax loolu mënuguma ci avancé mais li wértóor mooy man li ma d'accord sax d'accorduma mbër mu naan amatuma lu dul làmb bàyyi naa jàng bàyyi naa ko d'accorduma ci ndax wolof yi dañ daan wax làmb du métier teglaay la da ngay dem bu la làmb ji yoree baax na bu la yorul nga fexe sa métier yor la mais bàyyi làmb toog te it ñaar bu njëkk ba dañ daan wax fukki mbër yoo gis kenn la ñuy gunge mais léegi 50 mbër yoo gis kenn la ñuy gunge ndax écurie bu ne bu fa 100 mbër defee boo moyt ay ñaar wala ñett ciy bëree million ñëpp toog di yaakaar làmb kon nag boole kook sa métier bu la làmb ji yorul sa métier yor la loolu moo gën a wóor ndax ñëpp du ñu doon champion boo déggee ñu ne ndaanaan yaa ngi ci tuus bi aar bu ci ne ña ca gën a doon daanaan sax duñ ca dégg daal wala duñ ca tedd moo tax góor gi daan wax ndaanaan yaa ngi ci tuus bi waaw. moom la gars yi di wax yaatu yaa péng bëri pexe. waaw kon fi mu ne dégg naa CNG day tas baaraan bi tax. loolu moom man dégguma ko. yéen mbëri yéen a dox lool. non loolu dox xam naa daal di wér te wóor seen mandat jeex na mii nii pour 31 juillet ñi ngi xool ba xam ministre des sports dina leen reconduiraat. dama dégg ñooy fédération ngeen bëgg. déedéet loolu moom man. est-ce que CNG ak moment bii nga xamante ne am ngeen arène ak liñ ciy xalaat yëpp est-ce que CNG bu demoon tey est-ce que du yàqaat leneen ci làmb. waaw ça dépend bu yàqee rek mënuñu ko kon CNG am ndam ci suñ kaw kon 22 ans wala 28 ans yi ñuy jiite dëgg la. parce que xam nga lu waral loolu CNG moo tax tey jàkkaarloo yi mu teg loxo yëpp violence amatu ci. CNG moo tax tey am na yoo xamante ni mbër defatu ko kon CNG boobu bu mbër bëggee taxawaat ni na dem parce que mi ngi dagg sama xaalis lu bari est-ce que du kon tey duñ leen mës a yey. non li ma wax ci nga dellu si waat rek bu fekkee mënuñoo yor arène bi CNG dem làmb yàqu kon CNG yey nañu. kon lu ngeen xalaat. kon jarutoon sax ñuy xalaat mu jóge fi li ma wax mooy nañ def seetaat esprit yi ñu dajaloo seet ñu accompagner làmb ji pour réussir suñu njaboot yi. ku ne ci war a dugal loxoom nag ndax CNG même boo Alioune Sarr doy la am na jeunes yu fa nekk ci CNG mën leen a jël ak jël ñi nga xamante ni dañuy dund làmb
am na ci ñoo xamante ni jaar nañ ci làmb ñi jaaruñ ci ñi ay intellectuel lañ ñu dajaloo seet ñoo xamante ne nii ñun ñëpp dañoo war a xàccendoo defandoo ndax làmb bu njëkk ba problème mu gox la mais fi may waxee yow 152 écuries moo am bokkut ak ñiy xalaat bu saison bu ubbee ñu wéti récépissé am écurie wala école de lutte waaw parce que buñ ne 5000 licenciés ñiy bëree matuñu 1000 léegi 4000 licenciés yooyu di yaakaar làmb te bëriwuñ buñ bëriwul fuñ jëm ak ëllëg lu ñuy doon. métti na trop. waaw loolu nag question boobu dama la koy delloo Aliou. waa léegi Père Max non loolu doy na waar na ci gars yi jug Père Max da lay wax ni lan nga mës a dund ci làmb mu metti la ak lan nga mës a dund ci làmb mu neex la. waaw li ma dund ci làmb mu metti ma mooy bëre naa Mbour ak Mori Touré ñu jam ma ci épaule te jam boobu sama bakkan mënoon na cee des beneen bi ma dund ba tey mu metti ma mooy sonn ci mbër ba mu dégg daal yi daanu ñu ne yaa ko daan te mu leer la ne man dama naan su ma naree wor waxuma wor su ma naree wor yàlla na ma yàlla rey te loolu laay dund mais yàqkat am na ñoo xam ne dañuy yàq rek ba ci Leewtoo bii may àndal Pape Thialis yàgguñu ay nit dem nañ fa ne ko bàyyil Max bu la ànd ak moom barke alxuraan karim dem pour yàq sa diggante ak yàq naan ko looy ànd ak Max nangam ay kilifa dem di yàq mais ànd bu sincère caaxaan du ko yàq man du ma wor du ma wuruj ku may ànd damay ànd ak yow te yàlla tax te it fu dëgg jotee ma wax la ko. lu la gën a neex ci làmb. li ma gën a neex ci làmb daal mooy arène bii nga xam ne dañ ne woon ay rêve la mujj ko tabax nga xam ne bu ñu fay dem kenn du ñu tere loolu moom neex na ma trop ndax xalaatu nañ doom fu boo demee fële football ne la abal nga dem basket ne abal ñu foo dem ñu lay siis ak di la may bésing fii dugg ak yoo fi dul dugg kon nag nañ ko sàmm bañ mu yàqu. li ñaan daal mooy bëgguñu mujj puso bi mu réer. lan mooy sa diggante ak Sen TV. Sen TV di kontaan ci ñoom waaw di kontaan ci ñoom ndax wax dëgg yàlla liggéey bi am na solo taxawaay bi am na solo ñoo am kilifa gu am solo it. mais dama dégg duñ la fay ak li nga fay dajeeb. loolu da nga koy loolu wax bu yàqu la loolu maa ko mag li ma magee loolu dafa bëri de man ni ma doonee ndaanaan nga xam ne ñëpp man dañuy wër loolu wax bu yàqu la du ma moroomu loolu. mais lan moo la fa dugal. non li ma fa dugal mooy Bougane am na benn émission benn face à face boo xam ne Balla Gaye ñëwutoon mu seetaan ma doon consultant wu Malick Thiandoum bi affaire bi jàllee am na benn lamb bu ñu doon def direct Ibamar mu ne ma grand yow musuma xam ne nii nga mel yow dinaa la soxla ji moo tax bi Malick jógee RTS ñu def benn plateau Malick it invité ma ne ma nañ dem biñ demee duo bi intéressant lool Bougane moom doon na rêvé loolu Malick ñëw gën a dëggal loolu bu ko defee loolu moom moo yóbbu moom mujj doon consultant mais mënoon naa yem di consulter mais sama yaram day tàng sax ma jël micro di reporter boo xoolee li ëpp ci li ñuy teg maa koy reporter xam nga la ko waral damay dund làmb man dama koy dund. làmb dafa neex boo ko dee dund day daw sa yaram franchement ñu ngi lay gërëm. duñ la fay jënd xam foo ko jëlee war nga xam loolu. dama ko for ci yow bay de ñu ne da ngay ñëw rek parce que da nga bëgg làmb boo paree dem. loolu li ma ko magee bëri na Bougane waxuma sax di la fay ngay xëy chaque jour Bougane même bu la invité bu ñu la mosaan invité sax nga def émission booy génn dañ la jox lu sedd sa xol. loolu jafe na de. rawati nag ñu lay jël ngay liggéey ay at weeru dee non da lay jox. pare nga ci ànd. xaaral ma dolli la leneen et même xam nga sax 2 mois yi def congé sax doo ko liggéey dañ lay fay. kon Bougane mi te maa jël Max. non moom xam naa ne mbir mi yaatu na. xam naa ne daal li ngay bër am na si ñoo xam ne contrat la ñuy liggéey ak ñi ñuy jël mais moom même bu làmb ji bëree sax da lay fay. kon pare nga pour ànd ak moom ci gëm sa bopp. non loolu moom beneen affaire la gëm sa bopp nag ñëpp a gëm seen bopp yow gëm nga sa bopp man gëm naa sa bopp. mais bi mu taxawalee gëm sa bopp dama ni yéen a dof yi parce que gëm sa bopp du lu ñuy wax comportement la. non dafa yaatu yow gëm nga sa bopp man gëm naa sama bopp. da ngay wax ci làmb conseil yoo xam ni mbër bu ko dégloo dina ci mën a dem ba pare ni ngay waxee ku la gis xam ni li ngay wax naturel na ci yow te lu dëggu la ci yow loolu ñu ngi la koy defal seede parce que man ñëw naa fii Lansar ànd ak sama grand frère Bombardier bi muy bëree ak Tyson nga sama grand frère mi ngi yor R25 Cheikh Mbaye yéen a doon ànd guddeeg bëccëg nga di ci daj lu ne kon loolu man mën naa la seedeel sa diggante ak Bombardier ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax. di kontaan yow tamit loolu nga li ñu naan maa gis bakkan lay laaj sa mag wax dëgg yàlla ànd nañ ci loolu mu ñuy jëlee fii ñuy dem Bombardier di assister entraînement mi di ko taxaw ay bésam li nag dëgg moom day boot seedeem fen day amu ëkk te maa gis bakkan lay laaj li nga wax dëgg wér la yow nag ku la gis ngay question yi ngay posé xam ne bëri na lii looy dund la ñaareel ba it am na loo xam ne ay détails loo xam ne nit ñi dañ koy wax ci mbedd mi waaye yooyu moom ay waxi caaxaan la li wértóor daal mooy bokkoo ci dafa koy wax mais dafa ko fay xaar
waaw man jàmm laa yéene ñëpp ndax boo yéene nit ñi jàmm bu ñu amee jàmm nga am jàmm bul amul jàmm yow nga am jàmm yal na yàlla def ci réew mi jàmm. jërëjëf kontaan nañ looy wax ci Leuz TV. waaw di kontaan ci yéen rek ndax mbir mi am na solo te surtout ma la gisee nga ñëw di poser question yi lii looy xam nga ci dara du ma ne xam nga lépp mais am na ci loo xam ma leen di ñaanal bonne continuation mbir mi yaatu na ku ne mën na cee bay waaram ca kaw ca kanam laa leen di ñaanal jërëjëf. jërëjëf Père Max kontaan nañ bu baax.